Senactu44.com. Sénégal le roi Sandaga c'est pas un Sénégalais dafa génn xeet kooku du Sénégalais Sénégalais yi mooy ñu toog fii Sénégal di ko dund ñoo ay Sénégalais ba pare Allemand yi ñoom ñëpp ay doomaraam la ñu toj seen cottu nday rek man mu ce sont des racistes wax ji yëpp loolu la Allemand yi ak waa Bayern ce sont des racistes li ñu war a wax mooy sanctionner le roi Sandaga la ñu war a def moom la ñu war a sanctionner moom mi nekk fii di wax waxi saram dem ba pare bu dul dara sax fii moom ku ñàkk kilifa la Sadio Mané moo ko raw ci football moo ko gën a nekk grand joueur il est le deuxième mondial à part Benzema jël Champions League toj àdduna moom le roi Sané lu mu jël le roi Sané fu mu toj moom Allemagne mënu faa am nday place Sadio Mané dafa jël titre continental le roi Sané moom lan la jël mais il nous emmerde moom moo war a dem toog ci ginnaaw ay McDo te day duul propos raciste bi mu def nii waa Bayern duñu ay gor ndax bu ñu doon ay gor le roi Sané moom la ñuy jàpp teg ko ay sanction mais pas Sadio Mané te Sadio Mané yow laa interpellé bàyyil nday Bayern roi Sané xamul boppam baadoola la parce que moom d'origine am fii la moom xamul boppam na dem jàngi boppam ñooñu xamuñu dara amuñ benn éducation amuñ benn yar bokkuñu nag waaye nag dana xam ne lépp dëgg la. problème Sadio yëpp moom bu jugee bu doxee en 100% du moroomu Sané bokkuñu sax waaw te danañ ko ñaanal incha allah mu gën koo dox fuuf Sané kay moom ay affaire am ñun pare nañ ci. nee leen Sadio Mané la dolli sant Serigne Touba bu baax a baax. Senactu44.com.